reddition des comptes. J'ai pas peur man sori naa foofu bu ñu xamoon fi ma juddoo di ngi jëloon ci daara mu koñ fi ma màggee sori naa fi may tiitee wala fi may ragale bu ma jaar boobu man reddition des comptes c'est normal mooy dëkk nañ ay milliards réew mi gérer nga ñaari at juróomi at fukki at na askan bi xam fi ko jaaree mais man 2012 ba Macky Sall génn pouvoir lan nga dégg mais nag dëkk ma dara te war na am xaalis pourquoi lan la nga dégg man aussi ma tegal leen je suis un député à l'Assemblée nationale 12 ans j'ai 3 mandats. À ma qualité de député, Macky Sall falu na 2012 bu mu jógee fii ñoom ñi tey yor nguur gi yor état nañu dem vérifier assemblée nationale ban député bi nekk foofu si les 165 koo xam ne salaire am kenn du ko viré ci biir compte am mu moom amul sauf man chaque weer Dieu fait les 2 millions et quelques yi ñuy fay député musuma dem signé man nag koy nit damay yónni bi fii Kumba Amadou dem nekkee député ak Ramata Seck Mbodj ñoom ñooy dem jëli salaire yi ñu jox ko Aliou Ba am na ñi ma koy doxalee ma doxalee ko noonu mais musuma xaalisu état ñu viré ko ci sama compte musul am député c'est mon droit j'ai été élu comme le président de la République c'est une élection c'est mon droit buñ ma doon fay weer mën nañ ko dugal sama biir compte ndax man maa ko moom mais j'ai été toujours là di xalaat ëllëg moo waral tous les 12 ans de député musuñ maa viré 0 franc ci sama compte en tant que député. Regardez-moi à ma qualité de maire commune des Agnelles. Population ñoo ma élu ils l'ont qu'à vérifier et aujourd'hui ils sont l'État lu leen neex ñu xam kon nag lii bëggoon naa ko alerter adduna bi yëpp ce qui s'est passé hier mooy dem kër jàmbur ak ni ma leen ko waxee beneen bi encore j'ai vu ni ma nekkee Fouta le journal Témoin bind boole ci ñi nga xam ne ni ñu naan Farba Ngom interdit de sortie du territoire sénégalais loolu moom man du ma bàyyi noonu gëjuma tukki sax il y a 2 semaines su ma waroon tukki suba damay jëndi sama billet avion dem aéroport man la su ma demee aéroport ma génnee li nga xam ne xëy na même buñ koy politiser ma tegal leen ko ñu xam loo xam ne ni droit bi ma may ma war a mën a tukki te jamono ji toll nii mënuñ maa tere tukki bu dee yoon la ñu wax nag ci wàllu droit ak loi ndax Assemblée nationale est déçue exigible ci wàllu a été dissoudre nañ ko mais Assemblée nationale bu fekkee ne dissoudre nañ baax nañ xam ne ci article 87 de la Constitution la ci wax bu dee jàng nañu wala droit baa ngi nii ñun faale ñu droit lu ñu neex la ñuy def boobu aussi ñu xam ne dictature la rek article 87 ci Constitution Sénégal foofu la ñuy voté loi yi Farba Ngom moomu ko Ousmane Sonko moomu ko keneen ku dul ñun moomuñu ko fii lañ ko fekk te fii lañ koy bàyyi
Sénégal ñu ngi nii ana Senghor ana Lamine Gueye ana Abdou Diouf ana Abdoulaye Wade ana Macky Sall ça va devenir le passé dans l'avenir. Article 87 de la Constitution dafa ne le président de la République peut, après avoir recueilli l'avis du Premier ministre et celui du président de l'Assemblée nationale, prononcer par décret la dissolution de l'Assemblée. Toutefois, la dissolution ne peut intervenir durant les 2 premières années de législature. Le décret de dissolution fixe la date du scrutin pour l'élection des députés. Le scrutin a lieu 60 jours au moins et 90 jours au plus après la date de publication du décret. Finalement, en solo, toujours dans l'article, l'Assemblée nationale dissoute ne peut se réunir. Toutefois, le mandat des députés n'expire qu'à la date de la proclamation de l'élection des membres de la nouvelle Assemblée. Loolu mu ngi firi député yi nga xam ne Assemblée dissoudre nañ ko seen mandat kañ lay jeex définitivement mooy kat saa yu élire nouvelle Assemblée bi ñu war a tànnaat après ñu voté suñu joxee seen résultat officiel ci la mandat député yi ñu dissoudre ci lay jeex. baax na ngeen xam loolu fi mu nekk nii dañu ñu fay suñu salaire am nañu droit bi député amoon am nañu droit boobu jusqu'à assemblée bu bees bi di réunir droit député yooyu am nañu droit boobu te ba fi ma taxaw nii yëguguma ñu voté à l'assemblée dindi sama immunité parlementaire wala am na je suis pas au courant donc am naa yaakaar ne li journal Témoin wax waruma ci bokk xam nga ko nag parce que jotuguma këyit jotuguma papier yëguguma ko bu may wax te yàlla tax te tukki naa fi nag après les élections ba léegi dem naa fi Canada dem naa fi Maroc Abidjan fu nekk dem naa Paris partout donc yëguguma que ne man maa ngi bokk si ñu tëree tukki te boobaa dinaa laajte ban argument lay doon lan lañ lay toppee bu dee politique nag politique laa am bu dee politique benn imam laa am imam boobu mu ngi tudd Macky Sall je l'assume aujourd'hui, je l'assumerai demain et je l'assumerai après. waaw loolu yëguguma ko moo taxit am naa yaakaar ne personnellement ci ñi ñuy wax ne topp nañ leen wala bu ñu génni aéroport bi waruma ci bokk parce que député la sortant sama mandat assemblée dissoudre nañ ko mais sama mandat jeexagul jusqu'à assemblée nationale bu bees bi ñu installé ko ci mandat bi ci lay jeexee te gisaguma yëgaguma fi ñuy enlever sama immunité parlementaire yëgaguma ko kon nag am naa droit tukki am naa droit dem am naa droit dikkaat bu dee ci loi la ñu wax nag bon bu dee loi laa wax loi nag moomu ma ko keneen tuddul man moomu loolu baax na askan bi xam yëgaguma ko jotaguma loolu yëgaguma ko en tout cas lii inchallah huissier de justice bi c'est déjà réglé bu ci yàlla àndee mu def li ci war ñu jox ko Augustin Faye le nouveau procureur pour gérer ça te doy na waar lool ci police nationale ñu doxalee noonu voilà mais am naa yaakaar ne comme ni ma leen ko waxee rek